tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm bokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi mu ngi noonu coow la nag mën nañ ne c'est fini. Débat Amadou Ba ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko sénégalais yi ko doon xaar mën nañ ne léegi mu antu mu mel ni que nag stratégie bi nga xam ne président Ousmane Sonko tegoon na ko jamono bi ba léegi nag mu ngay wéy di ko teg si mu jaar ak ki nga xam ne nag moo di Macky Sall ba tey jii nag jamono bi mu war a jàmmarloog ak ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba di leen si ñëw ak ay révélation yoo am solo stratégie yi nga xam ne moom président Ousmane Sonko da ko yàgg a teg. ba nii nag mën na ne boobu PS ki di Amadou Ba nar na see daan mu nar a nekk nag loo xam ne daat ne doy waar lool moom Amadou Ba xamle na ne nag pare na pour débattre ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko si ñeenti sart yoo xam ne nag teg na ko bu ko premier ministre Ousmane Sonko d'accord pare na pour wuy si ko si boobee débat ñu waxtaane nag li nga xam ne moo di réew mi nekk li nga xam ne sénégalais yu bëree bëri yàkkamte woon nañ ko di def débat yoo xam ne dina amal solo nit ñi bu ñu ko teg. c'est-à-dire que Ousmane Sonko dafa utiliser ñaar yi moom moo ko tëggal boppam benn bi Macky Sall moom moo ko may alors bi ko Macky Sall may mooy nit moom boo nekkee ci da ngay jékki-jékki dugg ci oto chauffeur bi di daw ba jàkkaarloog benn danger boo xam ne ni presque mu ngi à tout près pour dee. mais ci saa si lay def oto bi noo xam ne nii danga naan noo kii moo dàq dawal ci àddina bi parce que tout simplement danger boobu mu jàkkaarloo woon dafa réveiller ay sixième sens am voilà léegi ngay gis kuñ dàqee mu daw ba tëb garab parce que tout simplement dafa am ay force yu nekk ci nit ki yoo xam ne nii dafay nëbbatu mais il faut mu nekk ci yenn dangers extrêmes yi pour loolu mun a réveiller wu mu utiliser ko pour sauver boppam. donc Macky Sall bi mu tàncee Ousmane Sonko tànc ko ba saa waay amatul choix donc yeneen sansam yëpp yi nga xam ne ni dafa nëbbatu dafa mujj réveillé wu ci moom mais nag réveil bi yëpp ci bopp bi la dem mooy muy utiliser xelam di xalaat teg ay stratégie ba pare anticiper mooy li Macky Sall nar lépp moom préparé na ko ba teg te ay vidéo yi mu defoon ak stratégie yi mu teg wane na ko donc anticiper ci teg stratégie yooyu maintenant yeneen ñaar yi nga xam ne ni Ousmane Sonko moo ko tëggal boppam mooy dafa am 2 mois yoo xam ne ni daf ko toog di ko xalaat benn bi mooy bi ko booyi barricade Ziguinchor Ousmane Sonko au moins am na benn 15 jours à 1 mois boo xam ne ni dafa toog di xalaat di teg stratégie xalaat bu baax a baax donc moment boobu teg na ay stratégie yu bëree Ziguinchor mu jógee Ziguinchor ñëw Macky Sall barricade ko ci barricade boobu mu barricade ko nag mu permettre ko encore Ousmane Sonko gën a xalaataat gën a tegaat ay stratégie daanaka Ousmane Sonko ba bi muy dem prison sax li mu waroon def yëpp xam na ko li mu waroon def yëpp pare na ko te nee na dina bind mémoire am ci loolu noonu parce que lu Sénégalais yi war a xam la te lu bëree xew na te dafa am ñu si dee am ñu si yàqule lépp donc il faut ñu ñuy xam au fond li nga xam ne xew na voilà te stratégie ñëpp ko teg yonent yëpp a teg stratégie même le prophète sallallahu alayhi wa sallam mais moom ak yéeféer yi xelam la doon utiliser ak stratégie la doon utiliser gàddaay bi stratégie la xam nga Hudaybiya stratégie la yeneen stratégie la mais ki nga xam ne ni moo doon xeexee doole tey jii anu mais moo perte malgré moo yore doole gépp mais moo perte. benn journaliste bu ma waxoon man mënuma ko woon gëm nag mais depuis 2023 temps wu affaire Mame Mbaye Niang temps yooyu noonu yeggaguñ sa ci procès Adji Sarr ñu ngi doon woo Ousmane Sonko ci affaire Mame Mbaye Niang di ko këlle muy dem ak a ñëw ci la ma benn journaliste waxoon ne ma Ousmane Sonko du nekk candidat te xam na ne du nekk candidat man mënuma ko woon gëm ma ne ko saa waay yow da nga feebar Macky Sall fukki xelam ak juróom-ñett xalaat na muy organiser élection ci réew mi te Ousmane Sonko du ci bokk non yow da nga kiiwul mu ne ma baax na te xoolal
noonu la ma ko nekkee di wax ba Ousmane Sonko ñu arrêté ko mu may wax loolu tey jumaay mu may wax ne ma Ousmane Sonko xamoon na bu yàgg na du bokk ci élection yi te préparé woon na li muy def bu yàgg. waaw daal coow li yëpp daal boo ko déggee mooy lenn moom xam naa ko moom vrai stratège te ku xool ni mu def ak nguuru xeex bi mu xeex ak nguuru Macky Sall bi bañ yeggee ci dégg ci réflexion ni ñu réfléchir moo lay wan ne bokkut ak sa gars yi ne c'est Ousmane Sonko moo dàq politique ñi dañuy wax ne Sénégal ku fi dàq politique amul coolee fi ne rek ku ko dàq politique Sénégal bu mu daj laa wax yàlla bind ko yàlla xam na ko vrai stratège la parce que imagine toi ba mu ko leeree ne Macky Sall mii benn problème la am mooy moom mu bañ a nekk candidat boobu préparé na Diomaye bu yàgg contrairement ak ñi fi nekkoon lañ doon def te gis nga aussi affaire bi yàggoon na foo xam ne c'est une question de temps la woon aussi am na foo xam ne buñ ko fa njattoon rek bu ko fa gars yi jekko woon rek c'est fini mooy projet bi dafay doxee tàbbi géej waaw mais kaang fóore la ci wàllu politique yàlla xam na ko seulement nag man lenn moo ma jaaxul quoi xam nga booy politique boo amee ay stratégie loolu man li ma xamoon say ñun nga koy jox ci biir parti boo demee ci biir parti nga transmettre kenn say compétence quoi waaw mais lenn moom li ma leer te leer mooy ku ko dàq politique yàlla bind ko ci réew mi parce que nag Sénégal xamuñ ko mën a politique Sénégal boo yoree doole nga Macky Sall boo waxee ñu naan la c'est un génie politique Macky Sall xamul dara ci politique Macky Sall doole état la yoroon di ko utiliser jël ci sis bi manipuler jël danga force de l'ordre bi armée nationale jël doole état la moom la xam teg ko nit moo tax nag boo dëgërul dëgg nekkoo borom pexe dëgg bu la ko safee rek pare nga ci mais imagine tey ku la ne woon am na moment juillet bii ñu passé juillet 2023 arrêté Ousmane Sonko tas parti bi gars yëpp di jubilé sénégalais yëpp di jubilé sawaay Pastef mel ni ñoom boobu lañ gën a déterminé wu quoi face ak Macky Sall ñu indi yeneen méthode pexe bu Macky Sall teg sawaay waa ji dina indi beneen pexe bu gën a supérieur boobu ñu naan candidature am du jàll ndekk yoo préparé na numéro 2 contrairement ak yambar yi fi nekkoon nga xam ne ñoom seen bopp rek problème alter ego lañu am mais xoolal stratège dëgg la ay pexe ak xam-xamu politique moo tax mu déjoué Macky Sall ba nërmeel ko dellu si waat parti c'est-à-dire que da nga def ñaari erreur première erreur bi nga def mooy nee nga dafa def grève de la faim bàyyi nit dee ci Ousmane Sonko biñ ko arrêté mi def grève de la faim ba muy génn prison da nga cee dégg ku dee ndax Ousmane Sonko ngi grève de la faim xam nga loolu noonu amul voilà beneen bi aussi nga ne Ousmane Sonko moom waxul loolu de nee na da doon def grève de la faim mais bu demee ba xam ne actuellement sa vie est en danger da doon arrêté reprendre commencé waat lekk reprendre forme bu demee bay waaj a wér Macky Sall nar ko jël delloowaat ci kaso mu grève de la faim noonu la doon nekk di def loolu la wax de bi mu demee ba nga xam ne dugg nañ ci mois d'octobre parrainage yaa ngi ñëw il fallait que mu dem placer ji Diomaye di recevoir ay visites di def li muy def ci la forcé génn prison